bisimilah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di feesal li ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay tey le jeudi 21 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal stade yi nga xam ne daal daanañ gis daal ñu ci daan amal ay course te stade yooyu daal di ci ëpp daal faagaagalu na en tout cas moom ngin gi neew bokk na ci stade yi nga xam ne faagaagalu na bu Kaolack faagaagalu na en tout cas course bi nga xam ne mooy course daara daan dawal ay journée yoo xam ne journée yi neex la doon moom it gis nañ ne ñaari at yi ñu génn boog dawaluñu beneen course ba nga xam ne moom moo ci topp mooy course Lougaloo ak bu Ndar moom faagaagalu na waaye bu Lougaloo it ma nga ca yoon woowu ndax gis nañ ne daaw moom it dawalul ndax daal li ko waral daal mooy daal journée yi daal niñ ko coptee daal moom dara ci baaxul ba ñoom it fi ñu ko jàppoon fi ñu datee woon ñoom waa Louga yooyu doon date boo xam ne daal moo gën moo tax daal ñoom mujj ñoo dawal mieux vaut ñu jéem a changé seen date boobu nga xam ne ñoom waa Louga daanañ ko jàpp gën koo puusal gën koo jegale ndax day laal ci koor gi te bu ca laale rek boo moytul daal mën nañoo bañ a dawalaat da leen daloon mën na leen a dalaat en tout cas li nga xam ne moom moo wér te wóor waa Tivaouane moom ki nga xam ne moom moo leen jiite di Cheikh Ndiaye moom jàmbar dëgg la ak lu man ne xew mi ngi def tous les moyens pour dawal course am boobu nga xam ne mooy course Tivaouane chaque année daal dana def tous les moyens débloqué ay moyens pour dawal course boobu nga xam ne daal moom mooy course Tivaouane daanaka daal fi mu toll nii mën nañoo at mi génn ñaari course képp ñoom ñoo fi dawal boo génnee bu Thiès moom mooy course bi nga xam ne moom mooy centre bi mooy centre course yi moom moo ëpp li muy dawal daanaka tey bu fekkoon hippodrome national am na fi mën nañu ne moom la ñoom ñooy yor hippodrome national bi waa Thiès benn dëkk ñaari gaar ay ndaanaan dëgg lañ en tout cas li wér te wóor moom Tivaouane daal ñoom it jàmbar lañ ñoom at mi ñu génn ñoo ak Thiès képp boo génnee Thiès daanaka ñoom ñoo jël deuxième position li waral loolu nag mooy daal yenn fas yi nga xam ne ñoom la nekk ci gox yeeg gox-goxaan yi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen moom daal dafa mel ne daal fas yooyu daal dañ leen a waroon mën a téye daal dëggal seen bopp bokk ci dawal bi waaye daal dafa mel ne daal fas yooyu daal moom ci gox yi daal moom li gën a waral daal seen stade yooyu faagaagalu bokk na daal ci fas yi nga xam ne ñoom ñoo leen juddulu duñ leen téye dañ leen a jël jox leen waa Dakar te waa Dakar moom li nga xam ne moom mooy seen arrangement mooy course Thiès di dawal ndax moom mooy course bi gën a jege ci waa Dakar boo xoolee course Sénégal moom daanaka ñetti zone yi rek ñoom ñoo yor fas yi boo nee Sangalkam na ñàgg da ngay daal di wëlbatiku rek daal di ñëw Thiès bu la neexee mën nga fayam Ndar kàpp ko ndax fas yi ci ëpp ci course hippique bi ci diggante boobu la ñu nekk fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. mais monsieur le président de la République course hippique moom li koy dekkal mooy dëkk yu bari hippodrome yu bari fu nekk di dawal. bu ko defee xel yépp dañuy dellu siwaat ci course bi Senghor di jóge au Sénégal 17 hippodrome la fi bàyyi woon léegi Thiès moo fi des bu amee beneen bu ñuy tiitaroo peut-être Louga la merci beaucoup